fan ak juróom-ñett ci weeru avril 2026 jërë ngeen jëf yéen ñi baaxoo di taataane xibaar yi fii ci seen télévision DBT TV dal leen ak jàmm ci xibaar yi xerawlu leen ñu ñëw ak yéen ci yaatal gi. xibaar yi dañu koy dooree réewu Mali nee nañ li ëpp ci Afrique yi ñi ngi ñaax Mali ci xeex bi muy amal ak terroriste yi te itamit trêve bi nga xam ne si signé nañ ko buñ ko daldi nangu nañu wëyal guerre bi ba ñuy am ndam ndax nag li amoon ci Syrie loolee lañu daal di bëgg indi ci réewu Mali te loolee nekkul loo xam ne ci askanu Mali bi bëgg nañ ko te muy jël ay terroriste ñuy jiite réew ma ñu dem ci Ahmed Attaf di jëwriñ di ñu dénk wàllum bitim réew ci réewum Algérie nee na nag luy soxal mbirum Mali mi nag ñoom Algérie taxawaay biñ ci amoon moom lañ ci am mooy jàppale réewum Mali ak Benno ak Mali daal di nekk benn ñoom nag li ñu bëgg mooy Touareg yi nag daal di dugg ci réewu Mali ndax ñoom ñoo leen di jàppale ci fàttali nag amoon na benn drone Mali boo xam ne si nag bëggoon naa faat benn jihadiste bu mag waaye armée bu Algérie nag ñoom dañoo wàcce drone boobee te duggul woon seen territoire ndax Algérie da ci daal di am intérêt mook réewum France ba tax na Mali ñu bari lay xeexal Algérie nag moom mi ngi gën a dolli ab armée bi nag li ko waral mooy nag bu ko Mali songee wala yeneen réew yi daal di koy song. réewum Iran ginnaaw ba mu daal di ñaawloo mbir mi nga xam ne si nag moo daal di dal ci kaw réewum Mali sàkku na ci Mali ngir nag ñu daal di ni dimbali ci wàllum technologie ay renseignement supérieur recherche scientifique ak ay matériel technologie loolu nag day tax Mali mën a defaral boppam ay ngànnaay doonte nag dooroon na ko. njiitu jëwriñ bu réewu Mali di Abdoulaye Maïga yëkkati na ay kàddu démb ci song gi amoon le 25 avril bi ñu weesu nee na ñi ngi ci jamono boo xam ne ci deuil national la ginnaaw bi ñu respecté mémoire général Sadio Camara ak bépp civil militaire boo xam ne ci nag daal dinay faatu ci song gi nee na loolu nag jëfi terroriste la boo xam ne ci nag liñ ci bëgg mooy jéem a ragalloo malien yi jaxase malien yi ak seen réew waaye it tamit néewal doole malien yi waaye nee na fi mu ne nii nag noppi nañ ngir taxaw ak doole dem ba jeex nee na loolu lépp nag li leen ko may nag mooy seen armée bi ak njàmbaarte waaye xel mu sell mi ñu daal di am ci ñi nga xam ne si nee na loolu nag ñu ngi koy rafetlu nee na réewum Mali nag ñu ngi ci gerte dina daal di tax ñu dolli seenub jumtukaay waaye aar seenub askan nee na mi ngi rafetlu dal ak bennoo gi nga xam ne si Mali am na ko te loolu moo leen di may doole nee na xeex bi nag jamono bi ñu ngi ci ànd ak jom ngor ak fayda ak moom seen bopp te nee na loolu nekkul loo xam ne si lu kenn di waxtaane la ngir nag ñu daal di koy bàyyi. ñu wëyal ak njiitu réew bu Burkina Faso di capitaine Ibrahim Traoré nekk tamit jiit ci confédération bu réewu Sahel yi moom nag nee na mbir mi nga xam ne si moo daal di xew ci réewu Mali dafa am ab complot nee na ñoom nag ñi ngi daal di ànd ak Mali waaye gën a booloo ak askanu Mali bi ci tiis bi nga xam ne si moo daal di dal ci seen kaw. xibaar yi dañu koy daal di ndar képpe ak réewu Mali ba tey ca Amanenka am na ay song yu fa daal di am ci diggante armée bu Mali bi ak terroriste yi fi mu ne nii nag terroriste yi bàyyi nañ ay village yu bari ak seeni dëkkuwaay daw ndax armée bi ñoo amal ay song ci seen kaw kon mbokk yi fii lañuy ndar képpe xibaar di leen jaajëfal jox leen dig daje ba suba ak jàmm.